inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. maa ngi ñaan képp gis sama kàddu yi na nga ñaanal Serigne Mourtala Ndiaye suñu borom jéggal ko téeram ko ngir jëmi Cheikh Ahmadou Bamba na ko ñëpp ñaanal ndax ndaw la woon daan nabi ci xës day di ci góorgóorlu feebar dal ko jooytu nañ ko fu nekk saa borom dogal mu génn àdduna. maa ngi ñaan képp ku ko ñaanal yërmande suñu borom yow mi ko ñaanal yàlla na nga jiitu ci yërmande suñu borom na ko ñëpp ñaanal suñu borom jéggal ko te yërëm ko xaare ko ci àjjana gën a sedd woy fa suuf ci kawam seral yi xam mook ñam fa fekk ak ña ko fekk. sama kàddu yi nag xam naa ne ñu bëree bëri amoon nañ yéene wax ko waaye man dinaa ko wax bi ci jiitu mooy suñu borom moom lu ko neex la def faalu li ma yurid waaye Serigne Mourtala Ndiaye mi ak sàggante am na ci feebaram bi ndax ñi ci doon wax ñëpp ay tiktokeur lañu wala ay tiktokeuses mais kuréel yi nga xam ne ci la bokkoon ci ñu mag ñi laay waxuma ñi nga xam ne daan bokk ak ñoom di répété ak nangam déedéet ndax boo xoolee yoonu murid bi luñ fi sas ñoom danañ bëri ñoo ay millions ñu ci def wala ay milliards amaana bëri na loo xam ne sëñ bi sax seen loxo la koy jox ñu di ko séddale kon sëñ Mourtala Ndiaye mi bi nga xam ne tawat yi dal na ko ñu ni bu demoon réew sangam faju wala ñu ni taxaw koy faj rafetoon na même bu fekkente ni kuréel gu mag gi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah jëwriñ Youssou Diop jiite ko bu ñu yëkkatiwul millions yooyu teg ko ci table jet war nañu ubbi lu mel ni ab cagnotte wala ñu def benn interview seen télé bu mag boobu dañ koy ñaanal ndimbal na ci murid yëpp jàpp kenn ku ne dugal ñaar dërëm moom ak fukki dërëm moom ñu def ci sunu kem kattan ba bu dogal bi accès ñu xam ne sabablu nañ waaye yàlla mooy dogal waaye gisuma benn interview boo xam ne Hizbut Tarqiyyah ñoo ko def gisuma cagnotte buñ ubbi gisuma millions yu ñu joxe gisuma passeport buñ ko wutal mbaa visa pour mu tukki pour ñu faj ko kon sëñ Mourtala Ndiaye mi ab leçon la ci ñëpp la jàng Sénégal dafa naqari dunde te yomba deewee man nag lu ñu bari di xalaat ak bañ ko wax dama koy wax ndax dëgg mooy njëkk te mooy mujj kon ñi nga xam ne ay kuréel lañ nekk ci yoonu murid wala tarixa buñ mën a bokk te ñu ne yàlla rek a tax ñu sas kuréel yooyu war nañuy góorgóorlu ba ko am jafe-jafe ci seen biir ñu di ko faj balaa dogal bi di ak si ñu xam ne sababu nañ sëñ Mourtala Ndiaye mi ak càggante gu métti lañ ci wane gu méttee métti du xaalis du kaño du voyage du lenn loo xam ne jël nañ ko au sérieux te mën nañ ko nag ndax ñu ci bari ñu nekk bopp yi fu bëgg a dem dañ fay dem yitte ñu am day faj oto yu baax la ñuy war bu dee amee yitte mu faj kon sëñ Mourtala bu dee jàng di kuréel kat nit ñëpp xam ko ba ko dara dalut ñu dem ba di ko ñaanal ndimbal ci réseau yi mu fës loolu ci réseau yi ay tiktokeur ak ay tiktokeuses ak ñi bëgg lu baax ñëpp di ci ñaan ndimbal Hizbut Tarqiyyah dugaloo ci sa loxo du visa bu ngeen ko lijjantil du cagnotte bu ngeen ko ubbil loolu leçon ngeen ci war a tiire ndax leer na ma ne man mu néew mu bari donte juróomi nit lañ ci yéen danañ fi jógee seen kuréel yi dem ca dëggam ba mbaa sarax sa yóbbu fa enveloppe ngir jaale mbaa ngeen dina nag wa mbaa ngeen toog fa di kuréel te loolu bi muy dund la ko gënoon a soxla nit ki nag loo koy defal ginnaawam te bi muy dund la ko soxla woon boo ko defee ginnaawam rek yàlla taxul lii nag moom sama waxi boppa te xam naa ne ñu baree bari bëgg nañ ko wax mais man yàlla damaa binde noo xam ne ni ma leen di déglu ngeen di ma bégloo noonu laa amee fulay bu ngeen defee lu du yoon dama leen koy wax ndax ñun ñëpp Sëñ Tuubaa lañ yaakaar man yaakaaruma Hizbut Tarqiyyah yaakaaruñu au contraire man maa leen xam te xam naa ne sax xëy na xamu leen waaye lii war ngeen cee tiré leçon bu baax ku nekk seen biir di jàngat di déglu lu mën a doon lu ngeen mën ci moom dee leen ko def ndax xam ngeen ne Sëñ Mourtala Ndiaye moom ala kulli xaal ku ko gisati yaa ko fekk te bi muy dund soxla woon a jàppale ndax ñu baree baree nga doon lancé ay cagnotte di ko dimbali di ko taxaw te dégguñ ci benn yoon bu Hizbut Tarqiyyah jëkkatee xaalisam def ci mbaa ñu lijjanti ko visa mu tukki mbaa ñu dem këram nangam ak nangam te fi mu ne nii dëj ba leer na ma danañ fa dem danañ fa jàng danañ dem corom ba kon yu mel nii di leen ko defal nit ki bi muy dund moo ëpp solo bu faatoo ngeen koy taxaw yàlla ko saa borom jéggal te jéggal nu yàlla ko saa borom yërëm te yërëm nu yàlla na ñëpp am jàmm Sëñ Mourtala fa nga jëm yàlla na la dàqal fi nga jóge barke Sëñ Tuubaa xasaay di jërëjëf